أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله الحازم الخرسي وعلى آله وصحبه شوي الرضوان وتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. noo ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu tefel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ tuuba xaadim rasul di leen siyaare bu baax di delsiwaat ak yéen tey ci baneen jotaay ñu bëgg a indi lenn rek ci xamle lu jëm ci astronome ñu def ci ay tënku yu gàtt rek wax ci ñetti mbir yoo xam ne ku ne dana ko mën a yóbbuloo ku ne dana ko mën a jariñoo. fiñ ci njëkke tàmbalee tey mooy lu jëm ci wàllu melax ak yëngu ñu tàqale ko tuuti rek lan mooy seen différence ñoom ñaar maanaam diggante albarq war raxd maanaam diggante melax ak yëngu. bu dee melax mooy loo xam ne dafay am jóge ci lu mel ni saaru courant buy am ci diggante niir yi nga xam ne ñooy def xiin taw mën a am ginnaaw boo xamee ne li ñu tudde xubaarul jaww am na mooy poussière wala pënd boo xam ne jant bi daf koy capturer togg ko boole ko li muy jële ci géej yi ak ci xobi garab yi ak ci gàncax yi ak ci yu bari bari togg ko mu nekk ndox pour mën a taw. niir yooyu day am plus ak moins maanaam day am góor am jigéen paire dalante boobu ñuy dalante mooy indi li ñuy tuddee melax ginnaaw boo xamee ne falax bi wàcc na peese ndox mi maanaam bees ko tël ko tëlaat ko wàcce ko mu ñëw ci niir yi mu mën a taw. qul a'uuzu bi rabbil falaq boobu day mel ni saaru giriyaas boo xam ne mooy wàcc bu dee jamonoy nawet ba jege suuf waaye bu fekkoon ne loolu amut nga xam ne ndox mi dafay jóge ca kaw ku mu dal moo raw 500 tonnes bu dal sa bopp waaye ci yërmaande sunu borom subhanahu wa taala ak ci technique mu liggéeyee ko noo xamee ne ndox mi dafay jege suuf nga xam ne day nekk ci niir yi buy dal ci sa kaw sedd guy yi te du la lor te moo naa tàng jër te na ko jant ba toggee woon waaye nag yërmaande sunu borom ak jariñ nit ñi ak mën a ñoral gàncax gi man ko saxal tax mu ñëw ba ci niir yi muy taw am féex ñëw ndox mi sedd laal suuf gàncax gi sax. niir yooyu nga xam ne dafay nekk góor nekk jigéen bu ñu laalantee courant boobu ci la melax yi di juddu ndax sunu boroom li ñu waxoon rek mooy du bind pat alam tara an allaha yusji sahaban suma yu allifa baynahu suma yaj'aluhu rukaaman fataral wadaxa yaxruju min xilaali. bu dalante boobu ñu dalante nag day fees dell ak courant boobu nag nga xam ne mooy am ci diggante ñaari niir yi wa ansana minal muhsaraati ma an sajaajan daanaka mooy jur foofu nag dafay def benn tàngoor woo xam ne day saaru énergie bi day dem ba àgg ci yenn niveau yi ba nga xam ne tàngoor woowu jaww ji fi mu war a jaar jaww ji day lem kotom pour melax gi mën a ñëw waaw degré tàngooraw dana dem ci 30 000 degré
nga xam ne moo gën a tàng jant bi juróomi yoon ndax jant bi tàngooram mi ngi ci 6000 degré maanaam juróom benn junniy degré donte mi li muy togg ci par minute day àgg ci ay 15 tonnes waaye jëmmi tàngooru jant bi ci kaw bokkut ak li muy togg ci énergie waaye tàngooru jant mi ngi ci 6000 degré tàngooru melax nag mi ngi ci 30000 degré tàngoor nga xam ne mooy juddoo ci diggante niir yi ba nga xam ne jaww ji day yàkkeeku melax gi ñëw ak leeraayam ndax leer moo gën a gaaw kàddu ndax dënu kàddu rek la ak yëngu bu mu yëngu boo xam da nga koy dégg till wala mu xërëng yi ñëpp dégg ko ñoom ñaar ñooy jiitu leer gi mooy jiitu tàngoor bu amee leer gi ñëw tege ci yëngu gi door a ñëw ndax wax li muy gaaw nga xam dafa gaaw tubaab yi fii ñu toll tey missile yu ñuy liggéey saarox yu ñuy liggéey yi ci gën a garaaw mooy yi nga xam daa gën a gaaw wax juróomi yoon li ñu tuddee fartu sawt wax ni mu gaawee nga xam damay wax rek nga dégg ko amul espace daanaka mënoo ràññeel espace ba may waxee ak fi mu koy déggee saa boo toogee nit muy wax suy wax rek nga koy dégg ndax gaawaayu wax ci ak gaawaayu dégg leer nag moo gën a gaaw loolu parce que leer mi ngi daw seconde bu nekk 300 000 kilomètres ñetti téeméeri junni kilomètres la leer di daw par seconde léegi nag melax gi buy ñëw leer googu day ànd ak tàngoor woo xam ne tàngoor mooy xàll moo tax melax gi buy dóoree rek nga seen mun a tay leer naññi ci asamaan si waaw buy ñëw dafay tàngal fi muy jaar tàngoor wi koy jiitu àgg na ci 30000 degré mooy gën a tàng jant bi juróomi yoon ndax 30000 degré mooy fanweeri junniy degré xoolal jant bi nga xam ne 6000 degré la mi ñu solee ko 150 millions kilomètres su wàccee ñu ñëpp yëg tàngoor ba kenn du ko mën a déggu ndax boo xamee ne jant bi mi ngi ci 152 millions kilomètres mooy jamonoy sedd mooy dafa yéeg 2 millions kilomètres bu ko dolli ko rek sedd bi am sedd guy ba nit ñi di sàngu su wàccee ba ak si 149 nag jamonoy tàngoor am mooy jamono ji ñu toll ba ñuy dugg nawet bi jant bi dafay wàcc ci 149 millions boo xamee ne tëngul seddul nag mooy 150 millions bu nekkee 150 millions kilomètres nag mooy tëngul seddul mooy nugg nga xam ne maanaam doo yëgu tàngoor doo yëg sedd ñetti état bi rek la jant bi am ñett yooyu solaasi yi boobu rek lay def moo tax jant bi ci fenkam ñetti solaasi yu la mooy ñetti fenkukaay ci ni mi fenk niñ ko mën a waxe ndax fenk ci digg penku bi ak fenk ci 21 yi mi def muy décembre i 21 juin jeena munta fenk lu gën a sori ci 21 décembre jëm ndeyjoor munta fenk lu gën a sori ci 21 juillet jëm càmmooñ ak fenk ci digg bi sowukaay yi la même chose asaas ba moom ñaar la woon mooy boo dal musra xëy ni jeex na waaw ak maxribay ni mooy li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata sitaa wa sayf as-sitaa as-sayf waaye bu ci nekk dañ cee dolli baneen mooy ñeenti période yi nga xam ne moom la at mi am muy as-sayf as-sitaa al-xariif ar-rabia jant bi bu yéegee ba àgg ci ngën gaa sori muy 152 millions kilomètres adduna bi sedd bi yëpp ñëw réew yi galaasi nees yi wàcc muur yoon yi muur dëkk yi suñ réew yi nga xam ne dañoo nekk ci xatul istiwa bi ci ligne équateur bi day daal ñoom tam dañ daal di sedd ba nit ñi di sàngu ñii di jaaru ñii di nangam te 2 millions kilomètres képp la yokk su wàccee ba 150 millions mooy mu yamamaay seddu tàngut su wàccee ba fi mu gën a mën a yam muy 149 millions kilomètres adduna bépp tàng ba nit ñi di clim wut ay clim ñi wut ay ventilateur nangam waaye léegi bu wàccoon ba 158 nag te mus ko wàcc de kon sunu borom def yéen maanaam foofu lañ koy natt ci liñ ci mën a xam li gën a suufe ci jant bi mooy mu wàcc ba ci 149 millions kilomètres ci la tàngoor yi am nag nawet am taw am
mais bu wàccoon 148 wala 147 kon nan la ñuy def te bis dana ñëw mu àgg fa waaye foofu mooy lan mooy bu yàlla na mee tukkal adduna nga xam ne jant bi dafay ubbiku buqaxaam boobu nga xam ne moom la am posetam boobu nga xam ne dafa mel lu ñuul buqaatu sawda lañ ko tudde kuppundal bu ñuul boobu bu jege woon suuf si tuuti lu mu gën a wàcc day mujj baxal géej yi day xër bu xëree nag mooy baxal géej yëpp mboolem géej yi dañuy bax garab yi lakk lépp lu doon dund dee lépp lu tooyoon wow loolu mooy bu demee ba tukkal adduna foofu lay toll waaw yàlla nañ ko yàlla umpule léegi jant boobu nag ak tàngooru boobu nga xam ne 6000 degré la ak noonu ma ko misaale noonu tàngooru melax wi moo ko gën a tàng juróomi yoon tàngoor woowu di jiitu melax gi leeram googuy ñëw nga xam ne balaa ñëw tàngoor wi koy clôturer wi koy wodd ba tax jaww ji écarté wu nga seen leer gi dóor fu leer gi dóoree nga dégg yëngu nga agsi te melax gi tàngooram woowu ni mu gën a tàngee jant bi nga xam ne moom tàngooram àgg na ci 30 000 degré muy 1,000 degré mooy tàngoor woowu ànd ak melax gi nga xam ne xëy na boo demee ci yenn àll yi wala yenn fi gën a sori ci suuf si da ngay gis muy toj montagne yi di xar garab yi di lakk ay dëkk ak ay àll suñ réew yi xaw na tane tuuti donte sax léeg-léegi mi ngi rey jur gi mi ngi xar garab yi mi ngi rey nit yu mel noonu léegi sax mu wàcc ci doomu aadama waaye bu fay wàcc sans départ ci niveau bi ko yàlla soxlaa rek lay wàcc melax googu noonu mu mel ak li muy garaaw lépp yëngu gépp gën a garaaw kon ñu xam ne melax dafay tàngal jaww ji nga xam ne mu fi la war a jaar tàngaru woo xam ne degré bi na àgg ci 30 000 degré gën a tàng jant bi juróomi yoon waaw te gaawaay gi tamit fa jaww ji li ko wër ci jaww day écarté wu pour melax gi mën a ñëw maanaam day ubbeeku lii tudde ñun xibaar lay def mooy day ngëbu day def nii mel loo lem melax gi ñëw melax googu nag boo xasee agsi nag nga doo dégg nag yëngu gi ndax ñoom ñaar ñuy ànd maanaam du yëngu te melaxut melax nag am na ci yu bët di gis am na ci yu bët mënta gis waaye bu melax gi ñëwee yëngu gi moo ciy topp yëngu mooy arraxdu mooy kàddu googu ngay dégg nga xam dafay sàbbaal sunu borom yusabbihu raxdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati wa yursilu sawaa'iq fa yusibu bi aman yasha yëngu dafa bokk ci ndax sàbbaal sunu borom dafa wóote ñun nit ñi dañuy sàbbaal sunu borom lenn ci jinne yi gëm dañuy sàbbaal sunu borom malaaka yi di sàbbaal sunu borom kem na yàlla ci ñoom ñii dañuy taxaw di sàbbaal yàlla ñii dañuy sëgg di sàbbaal yàlla ba leen yàlla bindee ba tey ñii dañuy toog di sàbbaal yàlla ñii dañuy tëdd di sàbbaal yàlla bu dee ci nit ñi nag kenn ku ne façon bi nga ko defee mu ngi julli moo xam julli woo moo xam danga yor sa kurus yaa ngi sàbbaal sunu borom donte malaaka yi kenn ku nekk niveau bi ngay sàbbaal yàlla ki nga xam dafa taxaw temm rek nga xam ne taxawaay bu ko yàlla bindee ba tey taxaw rek la def di sàbbaal yàlla kii ba ko yàlla bindee ba tey dafa sëgg di sàbbaal sunu borom kii dafa sujjóot di sàbbaal sunu borom kenn ku nekk ak lañ cay amee ci la yàllay fay ak nit ñi naxoon tamit yeneen yi ci des yëpp yàlla bind ko noonu la ñuy sàbbaale sunu borom wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum mooy ñun ñoo ko mënta dégg ba ci biig bii day sàbbaal sunu borom ba ci appareil yi ñu yor connexion yi ñu ciy def courant bi ñuy jëfandikoo lépp lu yàlla bind wa in min shay'in amul lenn lu dul ne mi ngi sàbbaal sunu borom waaye nag walakin la tafqahuna tasbihahum mooy ñun yi ñu dott ci adduna ji ñu nekk yaram bi ñu am nga xam ne moo escorté suñu ruu gi ba nga xam ne ruu gi amul degré amul capacité bu ko mën a may mu dagg kiiraay yooyu ak jatañ yooyu ba mën a àgg ci malakatul ala di mën a dégg sàbbaal boobu moo tax mënuñu ko dégg nit yàlla yi dañuy dem ba di ko dégg nit yàlla yi dem ba dégg lépp luy sàbbaal ñi jaamu seen borom ba bunt yu ubbeeku ba jatañ yi leen tënkoon ci adduna tekki ko ba ñuy janloo malakul ala dañuy dem ba di dégg sàbbaal yooyu cafetière bi bu sàbbaale nga dégg ko ndox mi bu sàbbaale nga dégg ko café gi bu sàbbaale nga dégg ko big beeg montar beeg lépp loo yor ba ci jur gi ba ci peppi suuf yi ba ci jaww ji la wër lu sàbbaal yàlla nga dégg ko mais nun nit simple mooy xamatu naa si comme man ñoo ko mënut a dégg parce que àgguñ ci yenn niveau yi suñu roox suñu yaram yi daf koo casque daf koo téye daf koo tëj daf koo sérité ba nga xam ne ruu gi amul dégg rek mën a bëtt yaram woowu ba àgg ci yenn niveau yi di mën a dégg sàbbaal boobu mais amul leen lu dul sàbbaal suñu borom lépp lu am ci àddina sa bët tege ci wala nga mas koo dégg
wala nga mas koo gis wala nga mas koo xam wala ñu nettal la ko mi ngi sàbbaal suñu borom waaye nag walakin laa tafqahuuna tasbiihahum. léegi nag sàbbaal yi ay niveau la waaye sàbbaal bi yëngu di sàbbaal suñu borom nag kooku baneen affaire la. yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati. dara ñemeew ko. yëngu ndundat la bu yàlla bind muy sàbbaal suñu boroom. sàbbaal boobu nag kàddu gi ngay dégg jeexintalu sàbbaal bi la. yusabbihu rahdu bi hamdihi dafay sàbbaal suñu boroom ci sant ko yow nga dégg kàddu gi waaye bët munta tege ci yëngu mooy loo xam ne bët du ci tege. melax boobu nga xam ne mooy jiitu ak degré tàngooram woowu yëpp muy def bu yëngu bi ñëw yëngu bi yëpp gën a tàng moo tax fi muy wàcc bu wàccee ci suuf daf koy lakk. da ngay dégg ñu naan xeeru dënnu wala xeeru yëngu loolu du dënnu. suuf si mu jaar tàngoor siru bi fi jaar tàngoor woo mu tàng moo togg suuf si ba mu nekk aw xeer ñu naan ko xeeru dënnu waaye nekk lu jóge ci asamaan si xeer yooyu suuf sii la togg moo ko togg ba mu dëgër noonu ñuy kukk waaye doomu aadama bëtam ëttanut sirru raxdu boobu bu ci bët ku ci sa bët tegee da ngay seey ndax li koy garde corps yi koy jiitu képp dara attanu ko muy melax bi koy jiitu melax googu ak tàngooram woowu dara mënu koo dékku. damaa jële jëmi sirru yëngu boobu nga xam ne danga koy dégg mun a teel te am na ci yoo xam ne sax boo ko déggoon yow doo ko attan. buy wàcc li sirru bi mooy mën nañoo toog fii nekk ñett nit mu wàcc ci kenn te du la laal mën naa wàcc ci sa poos bii laal ko nga def ci gerte mu làkk ko te yow dara du sikk ci yow. mën ngaa toog ci lal mu wàcc ci benn tànk bi mën ngaa toog ci garab mu wàcc ci garab te yow dara du la dal. léeg-léeg ay nit ñu bari mu wàcc ci ñenn ñi wala ñu bari mu ñëw rayandoo leen lakk kii ray kii lu koy waral degré tàngoor wi kim laal da koy lakk ba mu xëm kii nag nga xam ne lëkk dafa dee te lëkku ba mu xëm kooku foo ko gisee ñaareel mën naa bëtam mën naa xelmati sirru bi moom day sedd guyi. wa ilaa boog tàngoor wi lu ko rey xol bi lay rey maanaam ak sirru bi lay coupé day coupé yuur gi coupé lépp loolu ndox ci moom mu faatu kii tàngoor yu ñëw rey ko. kon yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati. malaaka yi la ñuy am capacité ak li ñuy jege-jege sunu borom ak li ñu yàlla jox ci kàttan lépp ñoo la ko gën a ragal ñoo la gën a ragal yàlla ñoo la gën a ragal yëngu waaw. ndax yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati wa yusiru sawaaxiq yooyu mooy li ñu tudde ci wolof ay mbënuy dee yooyu ñooy reye. sawaaxiq yooyu ñooy escorté maanaam ñooy garde surub yëngu boobu ñoom ñooy wàcc fenn foofu ñu wàcc tamit tàngoor yu ñuy àndal day lakk suuf si ba togg ko ba mu ñor def ko xeer ñu naan xeeru dënnu. kon ci tënk loolu lañ mën a leeral ci gàttal ci diggante yëngu ak melax. danañ ci ñëw ci baneen jotaay bu gën a yaatu bu ñu waree waxtaane taw bi ak ni ko jant bi togge ak 16 millions tonnes yi nga xam ne moom la jant bi togg par seconde ak ñaata lay togg ci at mi yëpp danañ ci ñëw incha allah ci beneen jotaay bu gën a yaatu bu ñu war a waxtaanee taw beeg yu mel noonu wa ansana minal muhsanaati ma'an sajaajan et cetera yu mel noonu waaw danañ ci ñëw maan taxawaran yi ngay dégg yëpp alxuraan di ko wax mina samaay maan taxawaran mina samaay nangam danañ ci ñëw bu gën a yaatu. ñu ñëw nag ci baneen mooy wàllu jant bi mooy système lumière bi nga xam ne mooy jant bi ak mboolem planète yi koy wër nga mën caa tudd xotaarit mercure nga mën caa tudd planète suxra muy wanus nga mën caa tudd sunu suuf si ñu nekk muy al ard nga mën caa tudd mustari nga mën caa tudd soxal nga mën caa tudd miriq nga mën caa tudd yeneen yi ci des yëpp yi nga xam al kawakib asabita muy Neptune Pluton xeet yooyu noonu Uranus yooyu yëpp ñoom ñëpp nga xam ne kenn ku nekk cercle bi ngay daw di wër jant bi bokkuloo ko sa morom te du ngeen daje mukk waxuma la daje waaye pour ñu ligne rek mooy lënkaloo xaw a tolloo nii ci dëgg rek am na ci yoo xam ne at baat day am ci yoo xam ne fukki at yii fanweeri at yii yëmul fenn waaye ñoom ñëpp nag boole mooy système lumière bi jant bi yooyu wër yooyu yëpp pour ñoom ñu mën a wër galaxie bi nga xam ne ci lañ nekk mooy galaxie Majra Darbu Tabbaana ndax ñun ñu ngi ci galaxie Majra Darbu Tabbaana
nga xam ne li mu am ci ay planète buñ ko doon xayma daanaka jege na 400 milliards planète. jant bi benn la ci planète yooyu. am na ci yeneen jant dañ koy wax jant lu bari la, ay xeeti jant yu bari la, mais dañoo bokkut. suñu jant bii nag ak yi mu àndal ñu tudd ko système lumière mooy équipe solaire bi, yooyu dañuy ànd ñoom tamit di wër planète bii, maanaam di wër galaxie bi ñu nekk muy darbu tabbaana, ndax galaxie yi ëpp na 2 téeméeri milliards nekk, te loolu lépp benn kawnu la. bu ñu waxee kawnu, al kawnul mar'i wala al kawnul marsuud wala al kawnul manzour mooy li nga xam ne science àgg na ci trouvé ko di ko chiffre, mu am ay satellite yu fay dem ñu di ko jàngat, di mën a am ay image, di mën a am ay yeneen di ko graphe, di ko gën a jàngat. borom xam-xam yi spécialiste yi loolu lañ tuddi al kawnul manzour, nga xam ne liñ ci xayma ci buñ ko doon xayma liñ ci xayma ci ay ci àgg na ci 93 milliards années lumière. kon naka lañ xamul, te loolu ñu ci jàpp ne ñu xayma nañ ko ci ba di ko topp, te sax ba addunay tukki duñ ko jeexal, lañ ci xamagul mën na ëpp moo ko ëpp. kon kawnu yi mën nañu jàpp ne ay milliards la, mais li ñu di al kawnul mar'i rek mooy univers visible bi nga xam ne ñu ngi koy suivre tout le temps depuis borom xam-xam yi ba léegi ak yonente yi, depuis bi science tolloo fi mu toll ak équipe yi ci am yëpp ak xeeti xam-xam yi ci am yëpp ak xeeti machines yi jëfandikoo yëpp ci àdduna di ci fere ay milliards ak milliardaat, ñi ngi suivre di topp 93 milliards années-lumière yooyu, te duñ ko comprendre ba àddunay tukki, te lépp dara génnu ci ne wasamaa banaynaahaa bi aydin wa innaa lamuusi'uun. ci biir kawnul mansuur boobu mooy univers visible boobu ci la am benn majara ba ñu tuddee majara darbu tabbaana, ñun ci la ñu nekk. fi système lumière bi nekk ak fi centre tabbaana bi nekk mat na 26 000 années-lumière. fi ñu yàlla denc clôture bi ko wër loolu moo indi maanaam nu mu tuddati in kullu nafsin lammaa alayhaa haafisun, ndax am na fu mu doon nekk ci galaxie bi ñun dara du dund, léppay seey, ndax ñun suuf si ñu nekk rek ni ko yàlla binde bu toon ni mu ko binde l'acier bi mu ko defal, kon tàngooru jant bi dañuy rey. waaye suuf si am na l'acier bu ko yàlla bindal boo xam ne mooy capturer, maanaam mooy jël li nga xam ne moom la waa suuf si soxla ci tàngooru jant bi mu di ñu ko jox. yeneen yi nga xam ne day lor ci tàngoor yi day ëpp mu sànniwaat ko ci jaww ji dégagé ko mu dem ci couche ozone bi génn, li ñuy tudde xilaaful jaww, couche bi nga xam ne ay couche la yoo xam ne mat nañ juróom-ñaar. yeneen xeer yi ay niyaksi yeeg musanabaar yi loo ci gis du agsi ci kaw suuf, même lu ci doon ñëw balaa yegg si couche boobu moo koy capturer, maanaam tame ko, falax bi bees ko ba nga xam ne day mujj tas, buy wàcc du am doole, xeer su ndaw lay doon mu daanu fenn def am pax ñu génn ko foto ko nangam pour man leen suñu borom ak foofu noonu. léegi système lumière boobu nga xam ne dafay wër galaxie bi, pour mu tàmbalee fenn, pour mu wër ko benn yoon dana aajowoo 250 millions années pour mu mën ko wër benn yoon. kon galaxie bi lu yaatu la, parce que galaxie bi bu ñu ko doon xayma àgg na ci 120 000 kilomètres, maanaam année-lumière, 120 000 années-lumière, téeméeri junni ati lumière yu teg ñaar fukki junni ati lumière. te benn atu lumière danañ ci dikk pour mu leer, benn bisu lumière danañ ci dikk, benn waxtu lumière danañ ci dikk. waaye galaxie bii ñu nekk noonu tey galaxie yeneen la am ëpp na 2 téeméeri milliards, mais benn galaxie bi ñu nekk 120 000 années-lumière la, téeméeri junni ak ñaar fukki junni ci ay ati lumière. ati lumière dafa yaatu. léegi nag pour jant bi ak sunu suuf si ak yëpp maase wër galaxie boobu benn yoon pour mu mën a nekk dana aajowoo 250 millions années-lumière at 250 millions at, ñaar téeméeri millions ak juróom fukki millions ci at pour mu mën ko wër benn yoon. te galaxie bi am na galaxie yu ko ëpp AC 1101 yooyu sax waxale ñu ko. te sunu galaxie bii nga xam ne ñun ci lañ nekk li ci nekk ci ay milliards ay planètes ëpp na 400 milliards. te AC 1101 moom la ci nekk ci ay nu doddati ay planètes ëpp na 100 000 milliards, téeméeri junniy milliards planètes am na fa. kiimaan la.
léegi jant boobu jant bi ñu tiim nun nga xam ne mi dafay yéeg ci diggante 152 millions kilomètres ak 150 millions kilomètres ak 149 nga xam ne mun koo weesu yor ci tàngoor lu toll ci 6000 degré am na ay éclatement maanaam ay explosion yu muy def maanaam di kalaate di toj bëm mel ni ay cercle noonu yooyu seconde bu nekk mën na ci def téeméeri milliards yi kalaat te benn éclatement boo ci jël suñ ko doon xayma da nga boole téeméeri milliards bombe nucléaire yu ñu dóorandoo benn yoon muy door a toll ak benn explosion ci jant bi def kon jant bi lu tàng la waaw wala nga boole téeméeri milliards dynamite yu ñu explosion benn yoon ci benn seconde ci xayma jant bi dafay def ay éclatement maanaam ay explosion yoo xam ne ay milliards la ciy def ci par seconde te benn boo ci jël pour nga natt doole ji boo ko doon xayma ni ngi mel ni nga dajale téeméeri milliards bombe nucléaire dóorandoo ko benn yoon bombe nucléaire nag kenn du ko werante fi ci àdduna ñëpp xam nañ ko mooy bi Amérique dóoroon fële ca Japon maanaam Nagasaki ak Hiroshima 1945 5h45 minutes ngeen gis jéyee jëm def kon loolu benn la ci yooyu léegi nag ñu door a ñëw nag ci lan mooy atu lumière ci xayma ak bisu lumière benn atu lumière benn un sana daw iya mooy un année lumière mi ngi toll ci 10 000 milliards kilomètres suñ ko doon xayma suñ kilomètres yi 10 000 milliards mooy fukki junni milliards kilomètres ci xayma bi gën a gaaw léegi am na benn voyageur benn markat vaisseau espace boo xam ne ñi ngi ko yabaloon 1977 ba tey mi ngi dem mi ngi daw waxtu wu nekk 61 000 kilomètres muy juróom benn fukki junni ak benn junni ci ay kilomètres lay daw par waxtu te 1977 ba léegi mi ngi daw ba 2023 bii booba léegi 45 années mi ngi koy daw te taxagul sax mu génn ordre maanaam niir ordre buñ ko waxee mooy dafa am benn lu mel ni aw niir wu tiim jant bi woo xam ne dafa am ay niyax am ay musanabaat sax aggu fa nga xam ne weesoogul li ñu tudde ta'siru shamsi bi weesoogu ko maanaam ba tey weesoogul fi leeru jant bi yem weesoogul fi tàngooru jant bi yem li nga xam ne mooy système lumière bi ba tey mënu koo génn te booba léegi mu ngi daw depuis 1977 ba léegi waxtu wu nekk mu daw 61 000 kilomètres juróom benn fukki junni kilomètres ak benn 1977 ba léegi mi ngi koy daw par waxtu te taxagul mu àgg ci niir ordre boobu te diggante 45 années yi benn bisu lumière la ci dawagul un jour lumière la dawagul un jour kon kañ lay daw semaine lumière kañ lay daw weeru lumière kañ lay daw un année lumière te su continuer di daw pour mu yegg ci biddiw bi gën a jege ginnaaw système lumière bi nga xam ne moom lañu tuddee Xuntóoris nga xam ne suñu digganteeg moom 4 années lumière képp la 4 années lumière ñeenti ati leer képp la suñu digganteeg pala biddiw boobu pour mu yegg ci dana aajowo mu am 80 000 années juróom-ñett fukki junniy at boo ko continuer di daw dana ko am door a yegg ci biddiw boobu gën a jege kon naka bu demoon ci biddiw ba ca des muy Sirius te mooy najmu sihra wa annahu huwa rabbu sihra nga xam ne suñu digganteeg moom 8 années lumière la bi maanaa 800 000 milliards kilomètres 800 000 milliards kilomètres suñu diggante ak Sirius boobu mooy najmu sihra suñu diggante ak Xuntóoris boobu suñu diggante moom 4 années lumière la muy 80 000 milliards années lumière pour markab boobu ñu defoon 1945 pour mu continuer daw balay àgg ci biddiw boobu dana aajowoo juróom-ñett fukki junni at lay daw te Adama alayhi salaam bi mu wàccee ci kaw suuf ba léegi fukki junni at yi matagul pour ngeen xam dimension bi nga xam ne moo ñu tiim fan la toll waaw te markab boobu am day daw ba léegi diggante ñeent fukki at yi ak juróom benn bisu lumière képp moom la dawagul kon wasamaa banaynahaa bi aydin wa innaa la muusixuun te dem nañ ci wàllu science ba gis ne leer li muy gaaw nga xam ne mi ngi gaawee seconde bu nekk 300 000 kilomètres ni adduna bi di yàkkalikoo mu gën a gaaw loolu am na ci science dañ koy jàng waaw
kon nag defe naa foofu lañ koy tënk ma fàttali nag benn takk-takk boo xam ne ci wàllu calcul defoon nañ ko fi ñu fàttaliwaat ko mooy ki bëgg a xam fan la calendrier weer wi toll maanaam atum weer wi toll nga xam nga moom atum jant bi ndax ñaari calendrier rek fi nekk as-samsu wal xamaru bi husbaanin beneen calendrier boo gis nit a ko créé réew ku nekk créé nga sa calendrier bopp ak sa heure yi bopp ci moo ko mën a waxe donte problème heure yi moo problème mais yeneen calendrier yëpp boo ko créé rek te dëppwut ak calendrier jant bi wala dëppwut ak calendrier weer wi da ngay am problème loolu mooy innamaa nasii'u ziyaadatu fil kufri ba alxuraan doon jàngale boo bëggee ndax dangay dem ay réew yoo xam ne ñoom fukki weer ñett la ñuy def waaw fukki weer ñett am na réew yu koy def am ay réew yu def ñaar fukki weer ñoom at ñu seenu at 20 weer lañ ko def ñii fukki weer ñett ñii nangam tem doon fukki weer ñaar kepp léegi nag dañu jël calendrier jant boobu tudde ko atum tubaab jël calendrier weer woowu tudde ko atum wolof ñaar yu benn amu ci ay tur rek la li am mooy calendrier jant bi calendrier weer wi nit ñi nag mën nañoo wut seeni weer tudde ko seeni tur ndax weer yi ku ne wut nga saw tur tudde ko wolof yi am nañ ay tur arabe yi am nañ ay tur français yi am nañ ay tur anglais yi ami tur ñëpp am ay tur ci weer yi boo demee Inde am nañ ay tur seen turi bopp nga dem si noonu bu dee ñun wolof yi ñoom ñun ñooy wax tam xarit màggal gàmmu rakki gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor nday koor baraxlu koor yi digg tabaski jeex na muy fukk ak ñaar nga dem ci arab yi ñu indil la muharram safar rabiul awal rabiul saani jumaadal ula jumaada saaniya lee sax ñu ne la jumaadal axira nangam dégg nga kasu rajab dégg nga saxbaan ramadan shawal sil xaqda sil xijja douze mois nga ñëw ci tubaab yi la même chose ñu wut ay tur waaye weer yi moom ndax jet fi ko ñëpp fekk léegi nag dangaa nekk ci at mi ndax ñu bari fi mu ne xamuñ atum weer wi li ñu tudd atum war xamuñ ko buñ ko laaju duñ ko xam léegi ne laaj boobu mën naa ñàkk ku ne mën koo xamal sa bopp exemple bi ma ciy joxe dangaa nekk ci 2023 xam nga ne ñi ci 2023 waaye xamoo weer yi fan la toll 2023 boobu da nga ciy moye 579 mu jox la cay des mooy 1000 saa boo ci moye 579 1444 moo ci des loolu mooy calendrier weer wi 2025 waa 2024 boo moyee 579 mu jox la cay des mooy 1445 2025 boo ci moyee 579 lu cay des 1446 nii nga koy toppoo di ko moyee 579 ba 2030 du sens parce que par 3300 yu ne rek lay sens li ko dale 1998 ba 2030 saa boo bëggee xam fan la calendrier weer toll xoolal calendrier jant bi fi mu toll nga moyee ci loola lim booba nga moyee ci 579 la cay des rek moom mooy calendrier weer wi loolu mi ngi tàmbale 1998 ba 2030 bu ñu xasee àgg 2031 nag 2031 ba 2062 578 moom ngay moye mu jox la calendrier weer wi li ko tàmbalee 2063 ba 2095 ñam fiy fekk digal boobu lu fu waay bëgg a moye bëgg a xam fan la calendrier weeru toll moyel 577 mën naa gën a kawe loolu da ngay toppi dem rek la ko tàmbalee 2096 ba ngay demaat 3300 ci kanam boo bëggee moyel 576 lu ñu gën a dem adduna yi gën a dem rek da ngay moye dootoo yéeg ma tàmbalee ko tënk bu gën a gaaw li ko tàmbalee 1803 ba 1834 soo bëggee xam fan la calendrier weer yu toll mooy li ñu tuddee watum wolof moyel 585 mu jox la calendrier weer wi li ko tàmbalee 1835 ba 1867 soo bëggee xam fan la calendrier weer yu toll moyel 584 moom sax su da ngay wàcc rek 3300 yoo xam da ngay wàcc lim boobu da nga ciy wàcc suñu 1868 li ko tàmbalee 1868 ba 1899
nga bëgg xam fan la calendrier weer yu toll te xam nga calendrier jant bi di digal boobu moyal 583 mu jox la calendrier weer wi. li ko tàmbalee 1900 ba 1932 moyal 582 li ko tàmbalee 1933 ba 1965 moyal 581 waaw 1933 ba 1965 moyal 581 mu jox la calendrier weer wi. li ko tàmbalee 1966 ba 1997 bii weesu nga xam ne tàmbal nañ ci weeru koor ñaaroon ci menn at mi 1966 ba 1997 moyal 580 mu jox la calendrier weer wi. at moo ci nekk rek xam atum tubaab mi te xamoo atum wolof wi atum tubaab moomee lim bam doon li ko doole 1966 ba 1997 moyal 580 rek ci lim ba mu jox la calendrier weer wi. li ko tàmbalee 1998 ba 2030 bii ñu jëm at mooñ ci mën a nekk nga bëgg xam atum wolof mi mooy atum weeri ban lim la moyal ci loolu 579 1998 ba 2030 saa boo bëggee xam fan la calendrier weer wi toll rek moyal 579 liñ ci mooy moom li fekk weesoo ko 3300 yi du sensé ndax boo xasee tàmbalee 1998 ba 2030 3200 yi mat sëkk la foofu moom du fi sensé mukk 579 yooyu bu ñu xasee ak 2031 nag day daal di sensé 2031 ba 2062 moyal 578 2063 ba 2095 moyal 577 mu jox la calendrier weer wi. nii rek la li lañ bëggoon a leeral cib tënk danañ ci lisaalu gën a yaatu di leen fàttali ne ñi ngi ci nu tuddati ñi ngi ci weeru kor yi wi ñu koy fàttali ñëpp tey jii di ñaar fukki fan ak benn ci weeru kor yi di fukki fan ak ñaar ci weeru mai 2023 di 21 ci weeru kor yi 1444 ñu koy di ñaar fukki fan ak ñaar ci burju sawru kon alxames bii di ñëw mooy doon ñaar fukki juróom-ñaar ci weer wi di xëytal weer wi. léegi nag foofu am na àtte bu fi nekk muy le 18 mai 2023 di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori bu asamaan si xiinut bu fajaree da ngeen seen weer wi ci penku bi. léegi ñu xool ba xam ñi wari woon ajjuma ñoom ca lan lañ nekk ndax bis boobu di 18 mai moo war a doon ñaar fukki juróom-ñett ci ñoom te weer moom du xëy ci ñaar fukki juróom-ñett yi ci xam-xam jamais mooy doon ñaar fukki juróom-ñett ci ñoom doon ñaar fukki juróom-ñaar ci noonu léeg-léeg foofu atte la boo xam ne weer bi dana fi amal ab atte nañ ci dem ak jàmm. ñi ngi deesal sunu jébbalu ak sunu kilifteef ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul di siyaare ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko fas yéene ànd ak yéen waxtu wu nekk di gërëm ñëpp tey mboolem ñi àndaloon jotaay bi yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loo tawér ba yéen yi am yëpp ci yeesal lislaam ak liggéey ci mu defe ko ni mu ko bëggee te lépp sotti ñu ànd ko moom te mun naa leneen te ñu fekk ko ñu ñëpp te ànd wér ak tawfiix ñu ñaan sunu borom mu faj aajo yëpp wéral wéradi yëpp yitte yëpp sunu borom def ci tawfiix ak mu dëppale ci bi jaaxi seyxina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kon ñi ngi gërëm ñëpp rek ñi àndoon jotaay bi yëpp yal na yàlla defal tawfiix def ko ci Sénégal def ko ci Afrique def ko ci àdduna bi yëpp barkeb Sëriñ Tuubaa xaadim rasul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.